jàmm man de ci rajo bi grand laa nekk nii maa ngi nii direct waaw billaay maa ngi nii direct de yaa ngi nii direct ci tës bi may wax ñoom Mansour Diop ak ñoom Cheikh Sarr ak Simer ne leen Assane Diouf di leen nuyu noonu rek ba ci àgg ni safru damaa juum Cheikh Assane mais man de Malick Gakou ma yëgal ne sax Cheikh Assane dañ koo mujj seexal yaa ngi nii direct ci rajo bi. waaw mais nuyu sama gars yi nuyu Cheikh. waaw ñu ngi lay nuyu. Assane ñu ngi lay nuyu bu baax waaye sama waa ji. leen ziar yéen ñëpp. Cey. dégg nga tamit xam nga lu bees ni waa jàmm Sénégal sama waa ji. waaw. naa ne li ëpp solo mooy dëkk ci sa gox ba pare farlu ci sa gox xam nga sa Ahmed moom. waaw Cheikh bi. man depuis États-Unis laa commencé di rey sama bopp depuis mu déclaré ne dafa bëgg nekk maire laa commencé. barkeelante bi. man benn kàddu rek laa am. waaw. dëgg la dara du ma yóbbaale quoi moo tax. jërëjëf Cheikh bi. yéen ñooñu toog foofu tamit ngeen farlu ci xam nga communiquer rek communiquer. incha allah. waaw communiquer nag dafa bëri ay façon mën ngeen a bañ a communiquer ndax comme Assane Diouf parce que Assane Diouf moom am na xam nga man communication kédo laay communiquer. xolam. waaw day leer. beeg bayal beeg bopp koñ bi noonu laay communiquer. xolam rek. Cheikh la. waaw. waaw léegi li ëpp solo nag mooy xam nga man moom ñaanal naa xam naa ne bu soobee Serigne Touba moom. incha allah waaw amiin waay Cheikh amiin waay Cheikh bi. waaw loolu moom am na. Cheikh ak bi keneen kooku ak borom tel bi ñun ñëpp daal li ma bëgg daal ñu xam. waaw. voilà nañu takk suñu ndigg rek def tout sa mag waaw. man loolu moo tax def ma fenn taxawuma ci kenn comprendre nga li ma la wax. waaw tout sa mag. waaw alaaji moomu sax bu takkee ay dàllam léegi ma toog ci ginnaaw. wallaahi. Simeer noonu keneen noonu. wallaahi joxante nañu loxo de Ba Assane. waaw barki sëñ Fall voilà loolu nag moo ci amee ko seexal waaw jërëjëf Faye Cheikh. Sénégal gi ñu suñu papa yi suñu yaay yi doon wax ne fii nga mën a yem. nekkatuñ ci Sénégal boobu. dégg naa dëgg Sénégal gi ñu nekk ñëpp mën a dem. waaw nekk am na loo mën. dëgg la. waaw nit ku nekk nag li nga mën da nga koy def. wallaahi dëgg la bi nga mënee rek. waaw foofu ngay jàpp rek xam nga bañ a bàyyi. ñun de. Ahmed moom xam nga gis naa ne xam nga pasteefam daal. wallaahi. ak ngëm-ngëmam. da ngay toll foo xamante détermination. da ngay xool rek da ngay xool ñi la jege. waaw. voilà te boo dee xëy bu fekkoon ne moom bu yeewoo du xool ñi ko jege coono bi ñu nekkee du wax mu ko waxi meer. dëgg la day xëy rek tawal otoom xam nga takk ay xam nga du sañteem xam nga dóor ay costume africain di tabax ay terrain jàpp jàppuram. rek dafa ne non lii am géejawaay waaw bokkul ak li nga xamante ni ñun moom la ñu war a dund te ñu juddoo ci gox bi dëkk ci gox. dëgg la. waaw te loolu mooy fulla man du ma bàyyi kenn nag. hélas. waaw ñëw di ma tabaxal sama kër bàyyi. loolu lay bàyyi kenn mu dégg nga loolu léegi Cheikh bi. Sénégal fi mu toll nii taxawal président boo xamante ni day jóge ci ku dëkk bi. dëgg la léegi waaw léegi. maire yoo xamante ni dañuy génn ci biir gox yi ci biir seen. dañ liggéey de. te képp koo xamante ni yow sax maanaam say ambition. dafa yem ci sa poche. maanaam boo déggee say ambition dafa yem ci sa poche mooy ñi nga xamante ni dañoo biir pour am dara. ànd ak naka Saki Sall ñëpp nañu leen di saako bi rek. waaw xam nga mbir yi sax. léegi Cheikh bi. léegi Cheikh bi doo ñu ñaanal rek. maa ngi doon waxtaan ak Alaaji léegi. mu ni dañu laa seexal ma am ci mbégte lool nag. waaye loolu day barke borom Touba xam nga man yàlla dafa def nit ñi dañuy dégg Assane di wax rek mais xamuñu ko Assane jóge. wallaahi. waaw man sama maam dafa liggéeyal maam Cheikh Anta ba boo demee Gaawaan kër ga ko gën a rëy. maam Cheikh Anta moo daagu ba ci digg Gaawaan ne ko soxna Faati Gay mu ne ko Mbàkke mu ne ko wax ma loo bëgg ci Gaawaan ma defal ko. dëgg ko kër gu rëy. dégg nga xam nga sama maam daa dagg mayee sax ba li ñu desee ñu defal. dégg nga voilà léegi sama papa Abdoulaye Diouf marché bi leen la nekkoon xam nga mag yu bëri xam nañu ancien commerçant yi xam nga ñoom Baye Badaloo xam nga papa yi Aziz Ndiaye ñuy Baye Allé ñoom ñëpp biir këram lañu nekkoon. voilà ñuy waxtaan fa la ñuy waxtaan sama papa sama liggéeyal Serigne Modou Mamoun xam nga léegi man bi ma ñëwee fekk bi maam Cheikh Anta borom Gaawaan di doomu Serigne Modou Rokhaya xam nga ma topp ci ginnaawam lépp loo xamante ni xam nga bëgg na ko. man loolu mooy sama yitte. dëgg la waaw bu nit ñi di wax ak. ci la ko seexale. Daaru Salaam soxlaa daal. waaw bàyyi lépp lu ma doon def. maa doon Daaru Salaam bii passé ma ñëw
ma ñëwee màggal di toog xam nga Malick Gakou ñëw ko ma ànd ak moom yëpp ko mu ziyaare daal ci le lendemain ma xëy ñëw rek di tàggoo xam nga mu woo daayira ahlu badar bi yëpp xam nga daal ne leen wut leen kaala waaw ngeen jox ko asal waaw te ngeen jiital ko ci daayira bi bu pare de leen ko woowee Cheikh dégg nga. cey cey da ngeen damay wax ngeen. yow Diouf gars yi xamuñ la sax. mais ba mu amee ba léegi yëpp waaw xarit yi ma àndaloon dañuy wax may leen bàyyi leen mu sedd rek parce que Sénégal moom daa bëri pour yu tool bi dëgg la mais li ma leen gën a xamal daal moom Cheikh Assane. waaw ndam la ci ñun de man de ndam la lii de ndam la ci man wallahi bu rëy sax. voilà jiital boobu ñu jiital daal waaw xam nga Assane Diouf la jiital jeunesse du Sénégal la jiital dëgg la dëgg la. dafa gis xarañ bi nga xamante ni moom la jeunesse bi xarañ waaw. xam nga ak combat yi nga xamante ni moom la ñuy mëne kii mu ñu boo Malick ci kanam dafa mel ne waaw doomam ci mu gëj gis loolu la ndeysaan. wallahi ndeysaan. Cey. xam nga daal ne ma waaw liggéey bi nag bu leen ko fàttee xam nga muy ñaanal Malick ma jël fil si pour Sénégal jox ko mu ñaan ci daal di ko jox Malick dégg xam nga laa ko daal ne ma dem leen rek soobee Serigne Touba lépp dina baax waaw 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 moo tax fi mu toll nii xam nga affaire bi du Assane Diouf daal affaire bi Sénégal yëpp la alhamdulilah. macha allah. Barthélémy Dias waaw. maanaam li ma bëgg a def ci bopp jeunes yi. waaw. nekkatuñu ci élage nekkatuñu ci Sénégalu yee Barthélémy xeet bi la. déedéet Assane Diouf murit la. déedéet élage Tidiane la. déedéet wala kee Laayeen la. dañu nekk ci Sénégalu Sénégal. Sénégal waaw kay waaw kay bu gaal bi suuxee ñun ñëppay ànd suuf. dëgg la waaw moo tax ñi nga xamante ni ñoom ñoo nar a suuxal gaal bi ñoom la ñuy seet bi ñun. sippi sànni ñi nga xamante ni suñu maam yi ñoo demoon xeex dem sànni ci géej gi ñun continuer suñu gaal. wallaahi waaw man noonu laa ko gisee moo tax ngay dégg kàddu ñagas yi moo tax ngay dégg. mu saf façon waxe ni mais juddoo ma noonu yarewuñ ma noonu. déedéet déedéet mais damaa xam ne ñi ñuy jëflanteel. waaw bu ñu amoon teggin ne Abdou Diouf wala Senghor wala Abdoulaye Wade. ñu jox leen ay teggin yu mat sëkk mais amuñu teggin ci ñun moo tax man du ma leen jox ci teggin. dëgg la jërëjëf jërëjëf waay Cheikh bi. promettre ma ko tamit benn sëriñ. dëgg la d'accord. Cheikh bi. Cheikh Assane Diouf. Cheikh waaw Philippe jërëjëf waay. jërëjëf waay Cheikh. Philippe Cheikh bi. jërëjëf waay Cheikh bi. waaw. dama bëgg nga commencé même boo solee costume africain sax wutal ay basket commencé takk ay tërëni. voilà lii waaw muy ndax saf jot na. waaw buñ solatee del takk ay tërëni. waaw incha allah. dama koy nelawaale sax léegi man tërëni gi dama nelaw ba ci guddi di may yeewu ne waa man egg naa wala egg waa Cheikh bi. waa Cheikh bi kon merci beaucoup. merci waay Cheikh bi. merci waay kontaan nañu de Cheikh bi kontaan nañu de lu leer la la wax. Jeysan lu leer la ak a baax lu leer la la lu leer la wallahi dëgg la. Cheikh Assane Cheikh Assane foo ne Gakou daf may mbalak sax nii gis nga bi Gakou ne mbalak. bëgg si réew daa bokk ci jaamu yàlla de. bëgg si réew Cheikh Assane Diouf. daa bëgg réew mu ñu seexal. vidéo yi noonu na ba nag ñun am nañ exclusivité bi. waaw waaw. na site yeeg yëpp bàyyi di bind Assane Diouf. di leen bind Cheikh Assane Diouf. voilà Cheikh Assane Diouf.